mu lan doo kalakson ah yow mi doo kalakson doo commencé kalakson nga ne pip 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 doo def pip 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 waa koñ bi ñu xam ne man maa ñëw ñu xam ne bu accès sa buntu kër ga rek nga kalakson fii daa war a commencé dimbali ndax nit ñi xam ne man aw yaay ngi ñëw ay li de barki salatu fatiha yàlla bu mu jeex man maay aw di ñaar di ñetteel di ñeenteel tëj te porte bi tëj na may ka pip bi yow seul may ka pip bi du ay fo ma dëndu waaw danga koy asone nag ne ka pip pip du ay fo ñu naan nure ñëw kii kan la kii mooy ki dëkk fee Touba yàlla kii yàlla baax na